asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu fekkee yaa ngi doog daj suñu vidéo maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te xam ne chaîne bi dañ fi dugal lépp loo xamante ne day jëm si wàllum diine li nga xamante ne daf lay jëriñ ci sa wàllum diine waaye surtout loo xam day jëm ci alquran ak tajwid. Vidéo bii nga dugg nii vidéo la boo xamante ne dafa topp si vidéo bi ñu njëkkoon def ci expliquer yàq yi nga xamante ne dañ koy faral di def si yenn saar yi waaye duñ ko sax yëg surtout nag ci wàllum tajwid nga xamante ne dañ koy jàppee yàqu bu rëy di defoon ci fatiha naas ak falaq tey ñu war a def insha allah ixlaas. maa ngi tudd Cheikh Yacoub Kambi di jàngalkatu alquran waaye di jàng aussi ba tey comme ni ma ko waxee vidéo bii ñi commencé dañuy dugg ci qul huwa allahu ahad defoon nañ ko ci yeneen surat kon tey dañuy ñëw ci suratul ixlaas. fàttali la bu fekkee yaa ngi doog di gis suñuy vidéo nga abonné nga aimé te commentaire loolu dinañu neex. fekkee am na question aussi mun ko posé si commentaire bi incha allah. donc tey dañuy ñëw ci surat bi nga xamante ne mooy suratul ixlaas muy saar bu ama am solo ba tax na war nga fexe ba mën ko tajwid bu baax mën ko jàng bu set jàng bu leer. bañ ci yàq dara bañ ci yàq benn kii. lu tax ma ne saar bu am solo mooy saar la boo xamante ni Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne boo ko taree moo ngi mel ni tari nga 1/3 alquran. donc mu mel ni saar boo xasee tari ñetti yoon yow dèjà mu mel ni jàng alquran bi yëpp ci tiyaaba ñetti yoon. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne boo ko taree benn yoon tari nga ceeru alquran. kon boo ko taree ñetti yoon moo ngi mel ni tari nga kaam bi bu mu jeex ci tiyaaba. beneen bu gën a tax ma ne am na solo lool aussi mooy wax nañ ni am na saxaaba boo xamante ne moom bu daan julli su jullee première rakk tari beneen saar parce que beneen rakk moom qul huwallahu ahad rek lay tari am daf ko bëggoon di ko tari lu bëree bëri. ñu wax ko Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yonent bi ne boo leen demee ngeen laajal ma ko lan moo tax mu koy def. biñ ko laajee neen dafa bëgg saar bi ak bëgg borom bi. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ne subhaanahu wa taala xamal leen ni kooku day dugg àjjana ngir bëgg-bëgg boobu mu bëgg saar bi. li mu bëgg saar bi rek tax na day dugg àjjana donc lu jar a bàyyi xel la si gàtt na lool waaye boo ko mënee tari lu bëree bëri. man moom bi ma déggee xadis boobu ba léegi dama ciy góorgóor damay tari ko damay faral di tari qul huwallahu ahad lu bëri su fekkee julli naafila ak julli man kese lu si ëpp deuxième rakk dama koy tari qul huwallahu ahad. donc lu am solo la nga xamante ne gàtt na mais am na solo lool. donc première bi nga xamante ne war nañ ci bàyyi xel mooy qul comme ni ma waxee woon ci qul a'udhu bi falaq ak qul bin nas nekkul xul waaye qul la qaaf bil qaaf qul huwa allahu ahad. beneen bi mooy allahu bi doo wax qul huwa allaahu. dèjà lafdul jalaala mooy allah moom boo koy wax da nga war a def loo ba mu des bu fekkee kasra lañ bu fekkee li ko jiitu kasra lañ commencé. exemple a'udhu billahi ngay wax doo wax a'udhu billahi déedéet. amillah bu nekk suratul baqara amillah doo wax amillah. donc bu fekkee li ko jiitu kasra la comme mi wala bi lu mel noonu booy jàng nga naan laa bu leer nañ. waaye lu dul bi lu dul kasra bu fekkee damma la wala fatxa rek yow li nga koy jàngee mooy loo wallahu waaye billaahi tallaahi gis nga parce que taala taa. kon loolu jar na bàyyi xel xam ne bu ko kasra jiitoo comme lu mel ni i bi ti si yooyu noonu rek après laa ngay jàng bu leer nañ doo jàng loo. donc lañuy wax qul huwa allahu ahad duñu wax qul huwa allahu ahad. après allahu samad bul jàng allahu samad boobaa am na shidda boo bàyyi ci sod bi balaa nga wax sod da ngay wax as allahu gis nga allahu après nga doog di wax samad allahu samad.
da ngay jàng shidda ba pare balaa ngaa jàng sood bi. foofu tamit ba tey da ngay gis allah ni ñu ko waxaatee waxuñ allah waaye allahu samad, du samad aussi. donc bu fekkee da ngay lire transcription français bi sa rek dafay def nga ne sa, waaye sola so allahu samad. ma waxaat ko allahu samad. beneen bi loo war a bàyyi xel ci suratul ixlaas, terminaison yëpp daa la daa, comme nu falaqi nekkee terminaison yëpp qaaf, te qaaf yooyu bokk ci xurufu qalqala. daa aussi dafa bokk ci xurufu qalqala, daal dafa bokk ci xurufu qalqala. moo tax moom tamit terminaison buy jeex dafa war a feeñ. waxuma nag mu ëpp nga ëppal ko non dañuy bañ loolu. wala nga masque exemple ne allahu samada wala allahu samadi. allahu samad bul wax somat, bàyyi si xel bul wax somat, waaye bul wax samada. allahu samad lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. donc bu fekkee da nga dégg kuy jàng kufu anahad, boobu soit riwaaya Warsh lay jàng. donc bu fekkee riwaaya Warsh ngay jàng mën nga jàng kufu anahad, waaye fekkee riwaaya Hafs ngay jàng kufuwan ahad ngay jàngee. te vidéo yi ñuy def riwaaya Hafs lañ koy defee, donc dinañ réer parfois yenn riwaaya kufuwan ahad. naam, boobu tamit am na riwaaya bu koy jàng, riwaaya Shu'ba da koy jàng, waaye bu dee riwaaya Hafs moom kufuwan ahad ngay jàng. kufuwan ahad. donc loolu moo nekkoon suratul Ixlaas. xam naa ne correction bu bëriwul lool puisque saar bi moo xaw a gàtt, mais nu mu gàttee noonu la amee solo, donc nga bàyyi xel bu baax yi nga xamante ne moom lañ ci corrigé. mais incha allah dinañ ko jàngaat benn yoon boo xamante ni dañ koy def tajwid, nga déglu ko incha allah. boo koy déglu di def correction bi dana la jëriñ. bismillahir rahmanir rahim. qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.